auzu billahi min asheytaan rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi topp seen télévision Fatul Bichri noo ngi leen nuyu bu baax di leen ziara leen wax ne tey ñu ngi fii ci kër Cheikh Mouhamadoul Mountakha fii ci Daaru Tansil ñaan suñu borom mu yàggal ko fi loolu tamay ko ak wér ñëwoon ci ziara bi nga xamee ni waa FONCAB ñoom ñoo ko doon def ànd koog seen bokki taalibe yi nga xam ñoo nekk ni yor ko ñoom nag biñ ziare ba noppi ñoo taxaw nii ci gàttu rek sëñ Xaadim Caam mi ngi nii ak ñi mu ànd di leen présenté ñoom ñëpp incha allah ku ci nekk jël kaddu maanaam fànn gi mu féete mu wax ci incha allah dañuy jox sëñ Xaadim bu ko defee mu nuyoo bu ko defee moom ubbi kaddu yi bu ko defee ku ci nekk ci ñoom mu présenté la bu ko defee wàllu gi nga xam ne moom nga féete mu jox la nga wax ci incha allah bisimilah sëñ Xaadim. waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatuhu suñu mbokk taalibe yi suñu mbokk jullit yi ñu leen di ziare baax a baax di jiital si ziar bi sëñ Mountakha Mbacké di ko ñaanal mu yàgg fi ànd ak wér di ziar sëñ Mamor sëñ Moutala président d'honneur FONCAB di ziar suñu jëwriñ sëñ Fallou Samb ak délégation bi nga xam ne moom la yebal fii États-Unis jóge États-Unis ñëw Sénégal te sëñ Saliou Diop jiite ko ànd ak sëñ Lamine Mbaye ànd ak sëñ Madieye ànd ak sëñ Mbacke Thioune ak man mii nga xam ne nekk seen ndongo nekk fii président FONCAB Sénégal ànd liggéey bi ak sëñ Khadim Samb ak ñi nga xam nekk ñu fi yëpp mooy sëñ Mbacke Sylla sëñ Sidi Mokhtar Ka ak sëñ Mbacke Ndiaye ak sëñ Mara ak ñëpp daal ñi nga xam ne ñu ngi fi ak sëñ Merci Diop sëñ Mara Ndiaye ak ñëpp képp koo xam ne daal tudd ñu rek mooy ne temps bi moo ñu ko mayul waaye dugal nañu si ñëpp bàyyiwuñu kenn di tënk rek li nga xam ne moo fi am tey ndax tey gisoo bi ñu xëyee dañoo dem université Cheikh Amadou Bamba fële Al Azhar ànd ak sëñ Mamor waxtaan fa mu dalal ñu teeruñu ba noppi teral ñu li mu daan defee mu def ko ba noppi soñuñu ba noppi daal ñu yebal fii ñu ànd ak sëñ Mourtala Amar sëñ Abdoul Ahad di bras droit am ak ñeneen ñi nga xam ne ñoom la ñu booleel biñ ñëwee fii tamit fekk fii waa kër sëñ Mountakha ñu toppatoo ñu teral ñu toppatoo ñu baax a baax di tënk rek li nga xam ne moo ñu tax a jóg mooy indi fi tey Adiyè bi nga xam ne waa fondation Cheikh Ahmadou Bamba bu ñu ne Amérique moo tax ñu ak Canada bokk bi yoon yokkute bi si am mooy dañ ko bokk ak waa MICA bu New York. donc soxla ñu dugg si détails yi ndaxte lépp tënk nañ ko ci waxtaan yi weesu waaye li ci am solo rek mooy ñu xam ne fondation Cheikh Ahmadou Bamba tànk kanam la am ndax sëñ Touba la ñuy liggéeyal te sëñ Touba tànk kanam la am ñu fas yéene ko ànd ñu ñëpp li ëpp solo rek mooy soññe bi nga xam ne ñu xam ne sëñ Touba dafa digle ñu ànd xàccandoo dóorandoo waaw ñëpp ànd nga xam ne lu ñuy def rek ñoo koy defandoo mu nekk lépp nekk ndamam ndaxte amul solo li MICA def wala li FONCAB def wala li ma def wala li am solo mooy xaar li ñëpp def li ci génn mu am solo te loolu mooy ndamal sëñ Touba te li nga xam ne moom la FONCAB nekk di def nii moo di institutionnaliser mbir yi xam ne du nekk ci mbiru jëmu benn doomu aadama comme ni ko sëñ Mountakha ni ko sëñ Mamor waxee waaye jëmu institution la nga xam ne képp ku fi mën di nekk fii téeméeri at FONCAB day dox jëm kanam ak képp koo xam ne tamit ànd nañ ko ak moom FONCAB Sénégal tamit bi nga xam ne man maa ko jiite ànd koog ñi nga xam ne ñoom laa lim sànq li ñuy def mooy dañuy fexe ba di aligné wu ak waa FONCAB Amérique nga xam ne lépp loo xam ne dañ koy def dañ ko teg si yoon loolu moo tax Sénégal fii ñu am fii association Cheikh Ahmadou Bamba lëkkale ko ak FONCAB Amérique nga xam ne dañu am kayit boo xam ne dañu reconnaître fii Sénégal ñu am compte bancaire boo xam loolu moo tax léegi bu yàgg ba da nga daan gis dañ daan jël cash def ci saaku di ko indi léegi lépp ay transaction bancaire lay nekk day jógee si FONCAB dem ci compte bancaire FONCAB ñëw si compte bancaire fii Sénégal ñu teg lépp def ko chèque def ko teg jox ko sëñ bi xam ne day am transparence ba noppi yomb si ñun yomb si waa FONCAB yomb ci sëriñ bi donc di leen gën a sant rek di leen ñaax gën a xàccandoo dóorandoo ànd nekk benn di ñaan yaa ko fekkee yaa ko ànd te yaa ko fekk si Mountakha léegi maa ngi jox kàddu gi nag suñu jëwrin bi nga xam ne moom lañ fi yabal mooy sëñ Saliou mu xam naa dina tënk bu gaaw rek ñu ñaan tamit képp koo xam ne aussi nañ la jox parole fii nga tënk nu mu gën a gaawee ndaxte fii bërëb bi sëñ Mountakha la te xam nañ ne dafa tëju woon ñun ñoo tax moom mu ubbi te ku am kilifa gu mel ni sëñ Mountakha dina ko war a sakkanal waroo ko teg benn coono te lu ñu fi gën a yàgg dafa gën a sonal jërëjëf wasalaam te auzubillahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh mbokki jullit yi mbokki bopp yi ñu ngi leen di ziara si di leen baal àq te baal ñëpp àq tey sant bu baax nag te jiital ci ziar beeg ñu yóbbu tedd boobu sëñ Mountakha Mbacké di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér waaw mu ànd koog ñun ànd koog sëñ Mamor mi nga xam ne mooy suñu jëwriñ ànd koog mboolem mu jullit nag ak waaw ànd koog suñu jëwriñ sëñ Fallou Samb di wax sant si nañ bu baax a baax sëñ Fallou nga jàlleel ñu ko ci mboolem jëwriñ waaw ci jàll mamik ci sëñ Pape Mota sëñ Pape Dramé
bu Mika sant nañ bu wér ci ànd bi ñu ànd ak ñun ci jébbal gi ñu jébbal addiya ji xool bee fees ba xaw ma sax lu may wax ndax kontaan ak mbégte kon daal ñu ngi sant ñëpp tey gërëm ñëpp di wax alhamdulilahi rabbil alamin allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallim ndax fi niñ bëggoon mu demee ko demee na lu kawe sunu njort kon nag alhamdulilahi rabbil alamin jërëjëf salaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf sëñ Salih jërëjëf sëñ Khadim macha allah ci kàddu yu am solo yi kon dañuy jàll ci sëñ Mara bu ko defee moom itam kër sëñ Touba fu ne moom moo ko jiite bu ko defee mu leeral ci kër sëñ Touba yi rawatina ni ko sëñ bi waxee ci biir léegi ak ndam roy yi nga xam ne am ngeen ko ci at mi sëñ Mara bismillah auzu billahi min shaytan rajim bismillahi rahmani rahim barki borom Touba waaw ñu ngi nuyu mbokk taalibe yëpp xanaa di jël suñu nuyoo yëpp toftal ko ci nuyoo sëñ jëriñ sëñ Saliou Diop mi wax léegi xanaa di yëkkat ay kaddu yoo xam ne yi jëm ci kër sëñ Touba fu ne di ko leeral mbooloo mi na gën a daaw ñëwoon nañ fi di ko dellusiwaat fi di ko sante sëñ Touba ay kaddu yoo xam ne nag xam naa ni comme ni ko sëñ Kayta Thiam waxee ci kanam sëñ Mountakha Mbacké yàlla na fi ak tànd ak wér mu di biñ fi teewee daaw sëñ Mountakha ñaanal ñu xamal ni buñ ko tàmbalee ci Canada danañ ci am rafet na njort ne dana wër àdduna ñu tàmbaloon doon séntu benn ñu dem ba benn ñaar ñett ba ñeenti kër feeñ ci at mi so ñu leeral mbokk taalibe yëpp ne $120 bi ñuy laaj ci at mi ci jullit bu nekk ci mbokk taalibe bu nekk ku ko ci man na nga ko ci joxe ndax loolu moo waral ñu man lii ñu def lu weesu te ñu ko bëgg a tàmbaliwaat ko le 5 décembre bii di ñëw fas yéene kaa jeexal le 5 mars incha allah ñu ciy soññi mbokk jullit yëpp mbokk doomu aadama yëpp mbokk taalibe yëpp képp ku ko ci man nga yëgat $120 barkeelu ci wala loo man ndax ñëpp lañ ci woo ndax bu ñu amee kër sëñ Touba kat fa la ñu bëgg léegi-léegi dëgg-dëgg ci liggéey bi ci biir kër yi lañ koy defee tàmbali ko yar gone yi jàngal leen ni ko sëñ Touba bëggee woote ko xam naa du kàddu yi du ma ci mën a sore nag damay jël kàddu yi jébal ko suñu jëwrin rek mu daal di wéyal salaamaaleykum wa rahmatullah ok jërëjëf sëñ Mara ci kàddu yu am solo yooyu kon ñi ngi yegg sëñ Mbacke Thioune moom moo jiite wàllu social bi rawatina initiative bu am solo boobu nga xam ne mooy Adiyatu Rahma nga xam ne lu am solo la yu toppatoo ñi nga xamee ni ñoom ñoo bàyyeekoo bitim réew foofee ci Amérique fexe ba indi leen fii ci sutura jébbal leen seen mbokk ñu jébbal leen seen borom fii ci réew mi kon nañ koy jox rek mu wax ci wàllu nga xam ne moom la jiite muy social bi rawatina Adiyatu Rahma boobu nga xam ne moom nga jiite bismillah sëñ auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaam ala rasulillahi seydina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa qadimihi wa sallama tasliman asalaamaaleykum jërëjëf sama sëriñ ñoo ngi tàmbali suñuy kaddu di kaddu yi cant ñoo ngi toog fii ci barab bu sell barabu Cheikh al Khadim di sëñ Mountakha di xalifatul islam xalifatul kulli murid ñu toog fii siyaare ko wan ko liggéey bi mu wax li mu wax ñun ñëpp ñu dégg ko yàlla def na tey amoon nañu agenda pour détailler liggéeyu fondation bi ñu am ay xat-xat yéen ñëpp ngeen teewe ko ba nekkee Al Azhar ci daara ja ba tey jii bi nu paree ñu jàpp ni jaadu na ñu am fii benn point de presse bu gàtt commission yi fi ne de comité yi fi ne kenn ku ci ne la ngay jiite nga wax ko tënk bu gàtt ci loolu moo waral bu mu yegsee ba ci man ñu nekk ci comité social ñu waroon a tënk bu gàtt ci Hadiyatu Rahma comité social sax laa doon wax Hadiyatu Rahma da ci branche boo xam ne moo ci gën a feeñ waaye comité social léegi ni ñu koy waxee ñoo ngi ko doon wax sànq ca barab ba jàppalante moo cimenté daayira yi moo cimenté mbooloo yi nga xam ni moom lañ ngànk jàppalante bi suñ biir ci nit ku am jafe-jafe nit ku feebar nit ku am ay problème léego yooyu yëpp fondation bi dafa wut ay matuwaay yoo xam ne teg na ko comité social am road map boo xam ne mi ngi ciy liggéey ci loolu waaye li ci gën a fës moom ngeen di laaj moom la ñëpp gën a xam muy Hadiyatu Rahma muy mbir moo xam ni mbir mu am solo la fondation bi yëkkati ko ñoo ngi ci 4e période Hadiyatu Rahma 4e campagne am ban koy njëkk a tàmbali junni nit dugg nañ ci junni rek mbooloo la foofu ci Amérique ñu tegaat ci benn année ba am lu mat 1600 personnes daaw jéeg mbir mi yokk ñu toll ci 2300 personnes yu registré ren ñoo ngi toll ci plus de 2600 personnes te dañ ko amal app boo xam ne ñetti weer rek lañ koy def waaye nit ñi gis ci seen bopp rafetlu ko ndaxte ñun ñi ne ci bitim réew dañ doon am ay jafe-jafe bu fa nit musaana wàcc àdduna jëwriñ rek a fi ne
dañ daa taxaw di yëkkati suñu téléphone di màjjal bi di yàgg nit nekk ci morgue yi di xaar yenn saay doole du am mu doon lu tiis a tiis lu méttee méttee bi nu amee ay jàngat ci loolu ñu indi programme bi ni nanu am benn programme mu dimbalante ci suñu biir sasante ni kenn ku ne na jël $70 toll ci juróom-ñaari junni joxe ko ci at bépp ban ko defee ba léegi génne nañ fi màjjal ci nit ku nit ku wàccub liggéey fii may wax ak yéen tey jii ci ñaari ay bis yi ñaari nit wàcc nañ fa liggéey la wàcc liggéey di metti tiisu ak jafe-jafe yi toppatoo nu ñuy indee doomi aadama jooju daa ñëw tegu ci metti wàcc liggéey bi waaye fondation bi taxaw na taxawaay boo xam ne boobu tiis moom teggi na ko yàlla def na képp ku ci bokk rek bu la dalee dañ lay toppatoo anam mu gën a gaawe anam mu gën a rafete indi la denc la Sénégal ñaanal la waaye yamunu foofu képp koo xam ne yaa nga fa ñu jekki-jekki ne sa mbokk génn di sa waajur mbaa sa borom kër mbaa sa doom mbaa sa soxna wàcc na liggéey dañuy génne ab siyaare jox la ko waaye def fa benn kuréel goo xam ne kuréelu alquran la di daaree kaamil ci FONCAB képp ku fa ci liggéey ñu dugal ci loolu ñaanal la muy programme boo xam ne xëy na te toog fii di ko détaillé sax dana gudd loolu waaye programme boo xam ne Amérique gépp xam nañ ko Sénégal gépp nga koy soog ñoo ngi koy xam kon loolu rek laa doon wax sama sëriñ ci Hadiyatu Rahma nga continuer liggéey bi ba ñëpp jot ci salaamaaleykum. ok jërëjëf sëñ Mbacké Thioune macha allah ci kàddu yu am solo yooyu leeral gi ci Hadiyatu Rahma kon ñu ngi koy sant baax di ko gërëm ñu ngi ak Alaaji Ma Jeey Chicago moom ndeysaan ci jëwriñ yu mag yi la bokk foofee ci Chicago dañ ko jox bu ko defee moom itam mu leeral kàddu yi nga xamee ne moom lay leeral foofu bu ko defee boole waa ak sant gi nga xam ne moom lay sant mboolem ñi nga xam ne ñoo teewoon ci ziar bi dañ ko jox kàddu gi rek Alaaji Ma Jeey bismillah. auzu billahi mina sheytaani rajim la hawla wala quwwata illa billah ali azim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh sunu mbokk taalibe yi sunu mbokk jëwriñ yi sunu mbokk Sénégal ziar bi ñu ziar tey ñu ngi ciy sant sunu mbokk taalibe yëpp sunu mbokk jëwriñ yëpp jiital ci sant ko sëñ Mamour Mbacke sunu jëwriñ sëñ Fallou Samb di fonk mbooloo jëwriñu juróom ñeent fukki daayira yi Canada ak Amérique ak aussi waa Mika di Pape Dramé cant gi moom am na commencement waaye amul app te biñ ñëwee tamit am na gis nañ fi loo xam ne xam nañu lii moom mbirum sëñ Tuubaa rek la kon nag ñi ngi woote julli li ñu bëgg a def rek mooy gën a santaat nit ñi gën a xamal nag fondation Cheikh Ahmadou Bamba ñeent fukki daayira la boole at mu jot dañuy def convention daaw ñu ngi ko defee Memphis déwén nag ñu ngi ko namm Chicago kon Chicago moo aaye convention Cheikh Ahmadou Bamba mu nekk loo xam ni dañu bëgg mu ànd ak tawfiix ak taysiir ànd ki ndigal sëñ bi ñu def fa loo xam ne doon wane kan mooy Cheikh Ahmadou Bamba kon nag ñu ngi ci woo taalibe bi yëpp ak mbokku jullit yëpp di leen wax ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waa kay jërëjëf macha allah jërëjëf sëñ Mbacké Thioune waaye jërëjëf itam Alaaji Ma Jeey ci kàddu yu am solo yoo nga xam ne yëkkati nañ ko ak leeral gi ak soññe bi kon ñi ngi ak soxna Asu Ndaw mi nga xam ne mooy jëwriñ daayira Maam Jaara boobu ci Amérique moom itam fédération daayira Maam Jaara yi dañ koy jox bu ko defee moom itam mu yëkkati kàddu ci turu fédération bi waaye wax yëg-yëgam ci siyaar bi nga xam ne siyaar nañ ko Serigne Mountakha tey kon soxna Asu bismillah. bismillahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ginnaaw bu ñu sante yàlla jullu ci yàlla Muhammad sang-sang yi sant Serigne Touba Cheikhul Khadim ak soxna Jaara ñaanal Serigne Mountakha mu yàgg fi tam wér di ko ñaanal Serigne Maam Mor di ko ñaanal kilifa diine yi ci réew mi kilifa aada yi di ñaanal ko sant Mbàkke ak Mbusoo beeg doomi seex yi ci réew mi di am nag mbégte lool man soxna Asu Ndaw ànd ak soxna Fatim Diaw soxna Naati Diaw soxna Ndiaye Detroit soxna Diagne ànd ak soxna Fat Samb bu New York ànd ak soxna Mati Diouf ànd ak waa Memphis soxna Sophie Bousso ak soxna ak rakam ak soxna Fati Bousso ñun ñëpp ñu ngi leen di nuyu ak ñi nga xam ne ñoo ànd tey ba ci Fatou Bey ñi ñëw ñëpp soxna Mati Ndooy daayira bi jigéen ñi macha allah Fatou Gueye Bey ñëpp ñëw nañu tey jii teewe bis bi nga xam ne mooy bisu ziar bi nag mbégte mi ñu am mooy fondation Cheikhul Khadim bu ñëwee ànd ak Mika Murid Islamic Community ak America ku ne xam ne ne en 1988 lañ ko ubbi David Denkin
joxoon ñu proclamation ci turu Serigne Mourtala Mbacké ñu di ko fekkee nag daan ko ànd ak moom Serigne Mourtala ca kër ga ca Brooklyn ba ni ñu ñëwee fii tey jii ci biir kër gi nga xam ne moom la ñu am ci Mika ci Harlem mu def fa $55,000 ànd koog ñun ci liggéey bu rafet ñu amoon li ñuy wax confédération bu njëkk ci turu Serigne Mourtala amaat ko ci turu Serigne Mourtala yàlla dogalul yooyu ñaar ñëpp tey ñu amaat ko bu ñetteel bi ci turu Serigne Mame Mor bii nag tey jii ñu boole nag Mika ak lépp tey jii mu nekk benn bi Mika bokkee fondation Cheikhul Khadim bi lépp nekk benn tey ñu ñëw def siyaar bu am solo doon ñaan yàlla nag ba ñu bu yàgg ba léegi nag ñu am ko nii far yàlla nag dogalal nañu ko nii ñu ñaan yàlla mu sax nag dañuy bëgg mu sax bu yàgg ba abadan ba suñu njaboot gi mën koo mujje ñu am ci contentement nag bàyyi nag jëwriñu fédération bi ci 50 états yi jëwriñ yaa nga fa jigéen ñi koo lim min ngaa lim ko ca des kenn ku ne rek xamal ne lim naa ca des lañ ko waral mooy mbégte bu ñu am ci Cheikh Mountakha sëñ Mountakha mi dañ koy ñaanal yàlla yàggal ko fi lool te wér ndax Serigne Mame Mor moo ñu wax ne ñu soo leen demee na ngeen ma teewal foofee ndax maa leen fa yabal ne leen fa samay bët ne leen fa samay tànk ne leen fa samaw làmmiñ tey jii xam nañu ne doy nañu jëwriñ ju mën a dem doy nañu ndaw bu ñu dawul woon ndaw matuñu ko Serigne Mame Mor mooy solal dàllam ñëwal boppam mais dañoo mat ndaw moo waral mu jël ñu yabal ñu nañu ñëw teewal ko ñun góor ñi jigéen ñi ñu am ci mbégte nag di ñaanal sëñ Moutala Thioune ak sëñ Fallou Samb sëñ Mara Ndiaye sëñ Kayte Thiam képp koo xam ne ak sëñ Pape Cheikh Dramé ñoom ñi nga xam ne ñoo jiite tey jii indi bi ba ci sëñ Habib Diom leen ñaanal yàlla may leen fan wu gudd ak wér di ko ñaanal sëñ Cheikh yàlla nañ ko teew ay ati te kenn bañ a manqué ci barke Cheikhul Khadim jërë ngeen jëf. ok jërëjëf soxna si jërëjëf macha allah jërëjëf soxna Astou kàddu yi am na solo macha allah ñu ngi sant baax di la gërëm ñi ngi taxaw sëñ Khadim Samb moom itam bu ko defee mooy secrétaire général sëñ Khadim Samb secrétaire général FONCAB bu Sénégal moom la ñuy jox kàddu gi bu ko defee mu tënkal ñu kàddu yi nga xamee ne moom lañ fi wax léegi ci anglais bu ko defee mu tënkal ñu ko ci anglais mboolem kàddu yi nga xamee ne wax nañ ko fi ci làkku wolof mu tënkal ñu ko ci anglais moom mooy secrétaire général bu FONCAB Sénégal moom sëñ Khadim Thiam mi ñoo fi nekk kon nañ koy jox kàddu yi bu ko defee nga tënkal ñu kàddu yi nga xam ne jaar na fi yëpp ci anglais incha allah. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. First of all, I would like to wish long life to our Halif, Serigne Mountakha Mbacké, and to Serigne Amdi Modou Mende Fall. And just as a resume, today, Wednesday, October the 13th, we're here in Touba, Dar Tanzil, to meet with the Halif General of all Murid, Serigne Mountakha Mbacké. And it was a blessing. And the topic today was a thanksgiving for everything he done throughout the year. And we noticed 3 different points that was really well done. And the first one was to stabilize the peace here in Senegal. The second was the prayers that he did for this pandemic, the COVID-19, that was just a headache for the whole world. And here in Senegal now we're counting yesterday, as of yesterday, only 1 case out of 950 people that were tested. So we can be sure that that prayer got answered by God, Allah subhanahu wa ta'ala. The third thanks that was given to him was the prayers that we were begging from him to pay off the house in Canada, and happened to see that throughout this pandemic, not only we pay for the house in Canada, the cursor in Touba, but we acquired 3 more houses, totaling 4 houses here in the United States. So again, another top that happened this year is the reunification of the 2 big dairies that are in the United States, which is MICA and FONCAB, that joined their effort and came together to deliver their ideas. So this was such a great meeting with the Halif, and I think that we should be all grateful and keep on the good work that we've been doing since day one, knowing that
beside all that happened this year, we increased the Adiyè over 25%. So we should be really, really proud, but then we need to ensure that we just keep on going and keep doing the good work. Thank you so much, and God bless all.